asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñu ñëw ci suñu tomb tey bi ñu indiwaat précision ay leeral ci chaîne bi nga xam ni moom la ñu bokk muy chaîne YouTube. yàlla dogal ci coobareem ak mbaaxam ak dimbalam mu sosoo ci sama loxo diiru boobaak léegi ma ci nab-nabi ngir ni ñu koy waxee réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. lépp loo xam ne lii jàpp nañ ne loola mën naa xajamal lenn ci yooyu ñu waslu ci àq, ndax nag dañu am wàll ci réew mi am wàll ci diine ji. ndono gi nga xam ne ay jikko la ñu war koo donale nun tam suñuy doom ëllëg loolu it dañ ci am wàll. kon loolu moo nu boole ak yéen. lu ko mooy mënoon nanoo dund xëy na ba kenn ku ci nekk wuy ji sa borom te du ñu xamante du ñu déggante du ngeen ñu xam, ndax loolu nu boole moom la ñu wër di waxtaane, moom lañ wër di diisoo, moom lañ di wër di laante biir. kon chaîne bi loolu moo ko tax a jóg, weesuwul loolu. du chaîne wut xaalis, du chaîne wut alal, du chaîne wutu leneen lu dul ngërëmu suñu borom tabaraka wa taala. ngërëm loolu jaar ci jaam ñi nga xam ne ñi yaa ngi laante ñoom biir ci bépp anam nag loola suñu borom fay la ko muy fay goo xam ne gii mën nga ko sax séddoo ak ñi nga xam ne yéen a bokk li ngeen di def, muy ñiy commenté, ñiy seetaan ak ñiy wax lu baax ak liy ñaan. kon ñun ñëpp ñooy bokk yool ba ci kanam suñu borom. loolu nag mooy li war a ne. chaîne bi du podium boo xam ne bii ay gune yu xamadi dañuy ñëw di ci dugg di wax ak a defe nu dul noonu, déedéet. bii moom du bokk ci yooyu. incha allahu li fekk ñu ngi ànd ak suñu xel ak suñu kàttan danañu ko modéré. modération bi nag am nañ ci pexe yi fa lillahi alhamdu wa shukru. YouTube jàppandal nañu ko. modéré gi mooy gune yu réew duñ ci dugg, wala bu ñu duggee tëgg ndënd ak sémmiñ lay doon. benn yoon ngay wax ca ngay yem, ndax dañ lay bloqué, dootoo ci dugg. du ca yem, dañuy supprimer sa commentaire te dootoo commenté. loolu moom règle la boo xam ne bii tëral nañ ko te kenn du ko dindi, te am nañu moyens yi fa lillahi alhamdu wa shukru. bari na ku seetaan sama vidéo commenté, gis sa commentaire 2 secondes ngay toogaat doo ko gis, parce que man duma bàyyi sama chaîne ay nit di ci dugg di wane ak reewande. kooku moom du am. podium bi du podiumu ay pervers yoo xam ne yii kenn yaru leen. dañuy xëy suba yor seen téléphone tëdd ci seen keppaar, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xas la, ku wax ñu lay tuumaal. déedéet. fii moom ku koy def it benn ngay def, doo ko ñaareel. du bërëbu règlement de compte it nag, déedéet. ay frustré am say naqar mu naqaree la ci àll ba nga ñëw di ko régler fii, déedéet. loolu itam du mën a nekk. du bërëb ba itam boo xam ne bii ay jaahil ñëw fii dugg di wax seen xalaat. fii du bërëb bu wax sa xalaat. loolu itam nekku ko. moom ku bëgg wutil beneen chaîne, ku bëgg désabonné, ku bëgg, ndax alhamdulilah rabbil alamin man comme wutuma ca xaalis soxlaw ma abonné ak vue ak j'aime, sama yoon nekkul ci loolu. man jàpp naa ne maa waroon a fay YouTube. loolu laa gëm ba tey, ndax ñoom ñoo ma dimbali ba sama kàddu di àgg foo xam ne fii mënuma ko faa yóbbu. kon du bërëb bu wax sa xalaat nag boo xam ne bi da ngay toog nit ñi di waxee xam-xam ngay waxee sa xel ba pare bëgg leen koo imposer. loolu it du mën a nekk. du bërëb bu parparloo boo xam ne bii ay dafay jóge fële bëgg ku leen waxal leen neex waxuloo ko ñu bëgg ñoom dikk di imposer seeni xel te xel rek la ñuy indi. loolu itam du ko doon.
kon mbokk yi loolu mooy doxal suñu chaîne incha allahu moom ku commentaire bu jàdd yoon xanaa mu rëcc ma ku saaga nit danaa ko dindi parce que man mii wax saagawuma kenn saagaluwuma kenn itam xanaa mu rëcc ma waaye bu ma rëccul ku saaga nit ma dindi ko ku xas nit ma dindi ko li nga xam ne mooy sujet bi daal nañ ci wax nañu wax ci sujet bi nañ ci commenter ci sujet bi bu dee nit la ñu tudd nañ wax ci nit ka la ñu xam te jàmbure ca la ca des parce que lu ko mooy da ngeen am bàkkaar jural ñu ko ñun ñi nga xam ne ñoo moom chaîne bi ndax nag responsabilité dafa diis bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne mooy tomb bi tey mooy benn xale bu jigéen boo xam ne gis ngeen ko xam naa ne mel na gaa yaa ngi ko doon dindi waaye vidéo bi moom jot na jàll ba daanaka neexatu la mucc xale bu jigéen bi mi ngi yor téléphone am di filmer te mel na filmer ga filmer nëbbu la bërëb boo xam ne nee naay xale boobu nga xam ne moom la coow li topp fan yi muy Adji Sarr muy filmer fa nga xam ni fa la wax ne moom fa la Adji Sarr dëkk loolu la wax wér naag wérul loolu suñu yoon nekku ci su fekkee ne nag léegi loolu nga xam ne moom la filmer ñi nga xam ne ñooy kilifay réew mi bakkanu Adji Sarr ak wérug Adji Sarr ak jàmm Adji Sarr nekk ci seen loxo parce que noonu la état di doxe état bu normal bi moom waxuma ay waxam bu amee koo xam ni kii témoin la wala partie civile la nga xam ni dañuy ragal bakkanam wala lenn lu ko mën a gaar bala ñoo àgg ci procès état jaadu na ci moom mu jël responsabilité am défendre kooku protéger ko témoin sax dañ ko koy defal waxuma laa ki nga xam ni moom mooy partie civile ki nga xam ni moom moo ne man dañ maa tooñ même ki nga xam ni kii du partie civile bu ñu jàppee ne moom bakkanam mën na caa des moom it état day jóg taxaw protéger ko loolu mooy yoon waaw léegi yow état di protéger kooku mën na am sax buñ ko dëkkalee fii bu ñu demee boo def fa ñaari weer di bëgg a siiw ñu randal ko feneen lépp ci ay mesures de sécurité nga jóg yow dem di filmer foofu nga xam ni fa la nekk ndax xale boobu ku nangu ak ku nanguwul ku gëm ak ku gëmmul moom yamatul ak n'importe quel sénégalais ci wàllu sécurité yamul ak man mii nga xam ni fu ma neex dem lu ma neex wax fu ma neex taxaw kon kooku buñ ko jël di ko nëbb pour une raison quelconque nga dem di filmer fa mu dëkk faute grave nga def loolu ku ko ciy jéem a défendre ko ci dëgg faute grave la def ñu dikk ci côté vie privée maintenant ñii di wax ñëpp naan da dul sa vie privée sénégalais moo bindoo lu ko mettiwul rek moom du problème mais vie privée am la dugg parce que turam la tudd nit ki bu fekkee ne da nga koo photo rek photo ci mbedd dugg nga vie privée def nga lu jaaduwul photo nga ko publier nga ko dugg nga ci vie privée il faut que ngeen di xam expression yi ngeen di employer wala domaine yi ngeen di dugg su ngeen ci bëggee wax da ngeen cey def as lëf ci gëstu as lëf ba xam lan la ci loi wax lan la ci yoon wax loolu mooy dëgg waaye du vie privée la ku ne di am njaay indi jóob te ña cay wax ñëpp daanaka maa ngi ñooma ca tolloo xam-xam xale bu jigéen boobu loolu mu def faute grave la ku ko weddit waxoo dëgg am réew nag warut a doxe noonu bi ci topp mooy kaawu Pape Alé yal na ko suñu borom génne ci xat-xat yi mu nekk gaaw dellu si ndax mi ngi def liggéey bu ama am solo lool ndax nag wax dëgg yàlla daan nañu wéttali ci ay vidéom daan liggéey tamit taxawaayu citoyen boo xam ne bii da koo teg ci métier mi nga xam ne moom la jàng waaye man Pape Alé mere naa ko mer moo xam ne mii lu ma def la lu ma tooñ la tooñ gi ma tooñ mooy pour lan mu may buntu ñii man looloy sama problème ak Pape Alé ndax nag professionnel la yàgg na ci métier mi wërta nangu moom ñu koy lalal ndëgg sërëx ba moom faf mu koy lalal boppam
réew moo xam ni yow Pape Alé xam nga keneen xam na ñëpp xam na ne réew mi loi amu fi man wax naa ba tey ne man gëmuma justice su Sénégal ku ko gëm yaa xam loolu laa wax te loolu samay firndee ngi fii ay cas yoo xam ni du jeex du xaaj ñaata nit a ngi fi nii di balaat te ñu épingle leen ci ay rapport ñaata nit a fi def ay tooñ ñaata nit a fi def ay jalgati ñaata nit a fi rey nit ñu bàyyi leen ñu dem ñaata nit a fi nekk ci ay faute yoo xam ne yi ñañu ko doon defandool boo demee ña nga tëdd ba tey kon moomu réew ku ne réewum loi la da ngay wax lu la neex waaw Pape Alé nga taxawaay bi nga taxaw ñëpp gis ko ngir défendre réew mi défendre citoyen yi yow nga mujj nekk cible yow yaay cible léegi yow ñu lay wër di la tëru wet gu ne di seet fu ñu mën a jaar pour semmal la wala sàkkal la pexe ñun ñu soxla la fii ci biti bés bu ñu xëyee suba jàpp ne xeex bi ñuy xeex ngir réew mi ngir askan wi yow yaa ngi ci suñu wet wala yaa ngi ci suñu ndeyjoor wala suñu càmmooñ ngay sàggan ba ay saay-saay di teg seen loxo ci kaw sa yow loolu tooñ nga nit ñi saay-saay nag weesuwul li tax ma wax baatu saay-saay bi mooy yow kii def lii nga bàyyi ko muy balaak kee def lu ko yées nga lu gën a tuuti loolu nga ne ko tiib tiyee loolu mooy ak caay-caay 2 poids 2 mesures loolu mooy caay-caay cim réew mi ñaata brigand ñaata saay-saaya fi def ay njombe am na ci ñoo xam ne ñi dañ leen a épinglé ci ay audit institution yi nga xam ñoo leen épinglé àggoon nañu ba ci ne bu leen kenn joxati responsabilité boo xam ne bii dañuy yor alal di ko saytu te teewul ñu jël leen delloo leen ci ay responsabilité ñaata nit fii ci réew mi ci jamono ji ñu toll nii kan mooy dëgg ku jalgatim réew wala ku jalgatim àq wala ku wàcc yoon kan ki jàpp am réew téye ci seen boli yi duñu lekk duñu naan suñu feebaree duñu faju dee dong ciy topp hôpital yu bon a bon dispensaire yu bon case de santé yu bon poste de santé yu bon ñëpp teg ci seen bët kooku kay moo yées Pape Alé mi te pourtant ñu ngi tudd ay milliards ay dizaines ay centaines de milliards ay milliers de milliards yii ñu jalgati ko yii ñu def ko ci ay fowukaay yoo xam ne amalul askan wi njëriñ wala ay outils yoo xam ne nekkul lu opportun ci jamono ji loolu kay bu ñu corrigé wul ñooñu waruñoo wax waxi Pape Alé ji donte nag man wax dëgg yàlla jàpp naa ne man wàcc na loxoom ci wet googu ngeen jàpp peuple bi di leen mépriser di def je m'en foutisme amuleen soxla ci suñu tiis ak suñu naqar li ñuy dund seen yoon nekku ci benn exemple bu ñëw ñii ci sama xel rek xoola accident yi ni mu toll xoolal ma liy accident ci réew mi te lépp lu ñu mën a techniquement lu ñu mën a expliquer la te romb nañuy alkaati ba tey rombi gendarme ba tey te loolu mënoon na koo teree am loolu waroon na ko mën a teree am kon est-ce que ñi am nañ soxla ci ñun déedéet amuñu soxla ci kuy dee nañu dee na ay weñ seen yoon nekku ci kon buñ fi taxawee nag di bundu xataal ay nit parce que dañoo wax lii parce que dañoo wax laa parce que dañoo bëgg a jàpp waaye nañ commencé jàpp seen bopp tëj wut ay kaso di tëj seen bopp noonu la yoroon def ko defee ñu ngi koy massawu di massawu ak njabootam massawu ay soppeem ay xaritam ay am di jàmmam di massawu réew mi yépp nag ci seen métit yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel guddeeg bëccëg subaak ngoon xiif mar rafle ragg doo faju say doom amuñu fu ñu jàngee suñu jàngee ba réussir ami diplôme amuñu liggéey loolu moom lañ fi nekke ñun ñi ñëpp loolu la ñu nekke moo tax suñu doom yi gis ngeen li ñu nekke
xale boo ko jàppee mën koo woo jox ko 500 francs wala 1000 francs jox ko t-shirt génnee ko ci mbedd mi mu lay tàccu xam nga ne moom réew tàkk na te loolu ndóol geeg ndottooral gee ko waral bu ko defee mbokk yi ñu yemale kàddu yi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.